mu ne waman nasiya ku fàtte fardan farata min a'daa'ihi ci cëri njàppam fa in tasakkarahu nem fàttaliku na ko bil xurbi ci ak jege fa'alahu na ko def wama ak la nga xam ne baax doo nekk na ci gannaawam kon jàngal na la farata yi jàpp ak sunnay jàpp léegi nag bu dee yow bi ngay jàpp dafa am cër boo xam ne danga koo bàyyi danga koo fàtte dégg nga dangaa waroon raxas loxo ba nga fàtte ko raxasoo ko wala dangaa waroon a raxas sa xar kanam nga fàtte ko raxasoo ko wala dangaa waroon a raxas say tànk nga fàtte ko raxasoo ko wala sax dangaa raxas benn ba fàtte ba ca des loolu lépp mën naa am ndax suñu borom moom moo bindee doomu aadama ak fàtte léegi nag yow ba nga koy fàttaliku ñaara mën a am benn fekk na booba yàgg na wala yàggut bu dee ne bi nga koy fàttaliku fekk na yàggut nga xam ne fekk na sax njàpp mi maanaam jeexagul da ngay wàññiku nga def cër boobee nga fàtte woon defaat la maanaam la nga jotoon a def gannaawam nga defaat ko loolu mooy lan par exemple moom dafa gallaxndiku daal di saraxndiku fiiru daal di waroon a raxas xar kanam mu fàtte ko nga xam ba mu defee ay bakkanam ba pare daa dem raxas loxo ba ci conc xam nga léegi kon tëb na sote na raxas xar kanamam mu dem di dem bay raxas tànk mu fàttaliku ne man ka ndeke sëlmuwuma raxasuma sama xar kanam kon day bàyyi raxas tànk boobee mu doon def mu daal di delluwaat raxas xar kanamam waaw boo raxasee sa xar kanam xam nga raxasoon nga loxo danga koy raxasaat xam nga masaawoon nga bopp danga koy masaawaat masaawoon nga nopp danga koy defaat doog a ñëwaat ca tànk yi gis nga maanaam kon yow dangaa dëppaat dangay dëppaat cër boobee nga bàyyi woon ca ngay tàmbale daal di wàcc nag dem kon bu dee dangaa fàtte ab cëru farata te ba nga koy fàttaliku fekk na booba yàggagul nga xam ne mën naa am sax njàpp ma jeexagul bu boobaa nii lañ koy defare